Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Une fois n'est pas coutume, les hommes en tenue ont encore fait une victime. Donner une matraque, un uniforme et une arme à un homme et il se prend pour un surhomme. C'est le dernier qui a tapé qui a raison, c'est la devise du groupement des matraqueurs impitoyables. Comme s'il n'avait pas de sœurs et frères à la maison, il s'acharne sur ses gosses avec une violence incroyable. Il y a 13 ans, c'était Balagay, l'État était responsable, mais pas coupable. Aujourd'hui c'est Bassirou Faye. Selon vous, ce qui est responsable ou coupable? C'est le chaos à l'université chez Anta Diop. Je suis sûr que dans sa tombe il préférait qu'elle porte un autre nom. Le temple du savoir, théâtre du comble de l'ignorance. Une vie plus tard ça devient grave, rien de bon, rien d'innovant. En effet ce problème de bourse ne date pas d'hier. Les bavures policières nous sont quasi familières. Et c'est les étudiants qui en pâtissent mais répondent au coup de l'âne. Dans une spirale de violence, pourtant le savoir est une arme. Encore autant une âme, mais qu'est-ce qui se trame? Pourquoi la cité crame? Pour que je ne suis comme les tapés, pour étouffer ce drame. Mais qu'est-ce qu'on condamne? C'est nous ou ces gendarmes? Les peurs bouffent notre genre, plus de bourse. Faut bien qu'on graille des coups dans nos entrailles. Et je parle pas toutes ces entailles qu'ils cousent avec leur chantage. On veut que les gens sachent, que les gens sages ne vivent pas dans des je m'engage. Arrêtez de garder la vérité en otage. Depuis que l'état est sourd, nos voix se muent en pierre. Et la liste des martyrs comme Bassirou s'allonge. Non, et plus l'écart se creuse, ça devient dur cette terre. Mais à mon avis, nos tactiques, nos causes, qu'hécatombe. La fin justifie des moyens pas très élégants. Car comment peut-on acquérir le savoir, la fin on vend? Les étudiants expriment leur colère. Ok, à juste titre, tout de même un paradoxe. Donner sa vie pour faire justice. Merci. À cause de la crise économique, notre nourriture a un arrière-goût chimique qui remplace le sel, le bissap, le net et tout, le persil, le laurier et les épices de chez nous. Notre nourriture est pleine de goûts artificiels, où les bouillons cubes ont même remplacé le sel. Il y en a autant qu'il y a d'étoiles dans le ciel. On met du bouillon dans la sauce, bouillon dans le riz, pourquoi pas du bouillon dans le lard et le café aussi. Noko soli jumbo ou magie, aja tem tem, chonge ou mami. On s'en fout de la qualité, l'essentiel c'est de manger. Notre vie est en danger. La nourriture empoisonnée par ces bouillons. Trop de bouillon dans la cuisson. Maintenant, trop de bouillon comme des bonbons. Nous abusons. Bouillon, poisson, épices, oignons, on croit que c'est bon. Faut faire attention à ce que nous mangeons. Bouillon, épices, oignons, c'est diabète et hypertension que nous consommons. On croit que c'est bon. Mais ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Rey nañu Bassirou Faye ra headshot bal ci bopp gàttal yaakaar point final njaboot gi luñ leen di lay. Rey nañu Bassirou Faye beneen tur ci listu tóor yi dul meññ buumu xalam teel a dog waxambaane dem ci circonstance yu jarul lenn. Rey nañu Bassirou Faye, rey nañu Bassirou Faye. Ni yeneen yoon yëpp bi itam du mujj fenn. Jot na nag ñu teg débat waxtaane ko, defaraat njàngum réew mi santaane ko. Bi ci jëkk balaa lenn te farata la génne politique gi université bi ñame ko. Naam mënul ñàkk waaye daa am lu muy yàq. Complot xeexuloo yéene yamuy làq. Nguur gu ñëw say noon suxlu cité manipuler étudiants yi wàcce fitna ci tali bile topp ci nguur gi na sàmmante kàddoom bañ digelum dul def njàngum réew duñ ko foowee. Xel ya ngay tàggat
jàngat yaakaar suba ñu uutu la teye seeni bourse fukki weer nuñ koy woowee kilifa nay woo jàmm doole fajul njàmbat yoon yow it fexeel ne ci bala nga naan naamkat lu ko mooy yeneen bavure yu gën metti laay seen ki ñu wax si xalaatam Gaston Baye Sène keroog Balla démb Modou tey Bassirou Faye formation bu amul déontologie moom la police bi di bay ay incapable ana les coupables carte sur table gëmatuñu projet wu fable bu takk der yi demee bay abuser seeni force dafa fekk ca kaw ak kaw la ñu jëlee seeni ordre doonatul force de l'ordre waaye corde ci gorge ñu ngi ci gannaaw kaay di jouer kooru police penk ci orge waa léegi naka la ñuy def ba yemale alkaati yi ndax kat image yi ñu gis ñoom it ñi ngi jalgati sart yi dafa jot ñu former waat ñiy former police yi fetal si loxo bu xel naccul borom du jóg ci def jëya faat nañu bakkan toj bopp tuuri bët dégâts yi di gën di sakkan raam topp suñuy sët ndaxte leneen li ma la bëgg a laaj gas jëm ci étudiants yi xalaatoon yenn saa yi day am ñu ne ci ginnaaw di xëcc ci buum yi bërëbu sàkku xam warul wax politique esprit partisan bu fii te jurul lu dul gën a dig ne étudiants yi saytuwaat àndu doon benn baat bu ñu bëggee kër gi naat baatu parti nañ ko fa jërëjëf wér gi yaram léegi sunuy xeeti lekk saf-safal yi ci ñam yi ak lépp lañ cay fekk ajaa jonge tem-tem dolli machino kos joor jumbo ñu toog soos foog ne ñi ngi doog noos lépp lañ ci rokkos ngir wutum cafka te koo ci ne ay feebar lay indi mu foog ni kaf la diabète hypertension artérielle feebar yi xol jàngoro yi fi amul woon léegi dañ feebari lool sunuy togg niin na te bëri produit chimique baaxul ci mala sax waxu mala ak sinit géej gi yoxos yéet doy na safal nañ ci dellu si tuuti xorom légume mu sellu ñu barkellu si journal rappel la woon xibaar yu woote leer monsieur Xuman monsieur Keyti xibaar yu woote clair dox daje ci ayu bés xibaar yu woote leer fileeg boobu ñi ngi taataani xibaar yu woote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu clair